bulen yalla mere geccel ak toroxal ken du ci man dara faman zal lazi ana kan moy ki nga xamne yansurukum man la ne dimbele min baadihi gnaaw yalla wala lay ci yalla momu kon fal yatawakkal na sukkandiku al mu'minun way gam ni yalla bok na ci jiko yenenti bi alayhi salatu wassalam modine du lek alal ju daganut du lek ab sarax bok na ci ay jikom du jelit lu momut te lalu liko taxawa ci moy bi nga xamé ne qareb uhud rumatu yi wor nañ ba bayyi fañ taxawon nan ni ngay sedele mang nga rumatu yi dañu waxon ne e nañu gaaw dem kat yefer ya ngay daw te ragal nañ ne yenen tibi dana def dana wax ne man qatala qatilan falahu salabu ku ray kenn ku ñu ray rek la nga fekk ci mom ya ko mom wala sax nak am luum jël ci mang gi bala ko sedele xana lol moy mu sacc ko yalla nak ne wax ngeen lu re nak ma kana yelut nak li nabin yel ab yonent nak an yaghlu muy sacc waman yaghlu ku jite nit ñi lu ne dañ la ko wax waman yaghlu ku sacc na yati dana indi bima ghalla ci li mu sacc yowmal qiyamati bes penc xamone yowmal qiyam bu nit ñi di dekki ku don sacc boy dekki ñew dañ lay takkal li nga don sacc mu melni jëlole di yëngu ñepp di la xol xamne ki ab sacc nga ومن يغلل ياتي بما غل يوم القيامه ثم توفى طب دي في متل كل نفس بيف بكن ما كسبت لم فغ وهم تنم لا يظلمون دي في توغ لين لغي نك اف من اتبع عندك كي طب رضوان الله غيرمال يال كمن بعدنا يمك كي دلو بسخطن تيم سانج من الله بايكو تي يال يمونو ندك كي وما اواه طب ويم جان موي سفر وبيس بن المسر مجوي hum ñom ñay jaamu yalla darajatun ay daraja lañu indi lay fa yalla yemuñu wallahu yalla basruna ji qamlu bima ya'maluna ci la dañu def ko laqad manallahu qiwalna yalla alal mu'minina ci julit ñi isba'a bimu yonne fiim ci ñom rasulun yonent min anfusihim bayeko ci seen bop defu yonent jinne do yonent malaaka waye ci yeen la bok yatlo muy jang alihim ci ñom آياته القرآن ويزكيهم تموي سللن ويعلمهم موي قملن الكتاب التيري والحكمة قم قم بيجري أمنا من مقوم دارا يقول وقت براجو نلقد من نمي من نون جيتو كيرو شديد لن دي ساندف جوم من نفعل الركلة fi'al mudaf la manana ni jël genn noon gi shidda ko ci morom mi muy manna waye koku du noon taw ki du shadid wax ko ci rede bi xamul tax gaay bayiko mu jalle non motax itam ñaare liñ la wax la bo ci yemul rek bo sagane ndax yow comme dañ la wax la won ci sira nga teb rek nan laqad manallahu nan manatu kit shadid te yow ken wax la wala nahwu damay day war ويعلموا الكتاب والحكمة وإن كانوا نك نكون من قبل نك غا في الضلال تجرير مبين غداج بير لغي نك دلسنا سي يهودي سين لني بون بون اك سين لني جيف جو خامني دا نان كو ديف نده لغي داف دون نتري نان جيلين نياغي دون ييمو انا فان لا لين مصيبه يديكلي ko xamne yalla dafa yene yenente bi nga top ko mune jihar nga gaddu sa jasi dem jihari linu dal qareb uhud saaba yi duñ ko fatte muk fuñ tolu ñu ngi nan fi li ana fan lañu dalé yalla ne awala ma asabatkum mondax nak yeen saaba yi yeen nga weddi la jot na len li nga xamne jot na len musibatun ci musiba lola kan asabtum jotal ngeen ñeneen ay musiba misle ya ñaari kemam li len jot ci musiba ci uhud tegon ngeen musiba yu ni tollu ñaaram ñeneen ci qareb badar legi nak li jot len qultum ngeen nan ana haza ana fan la
defet bi joge ci ñun qul waxal ne huwa li min indi anfusikum ma ngi baye ko ci yeen inna la yalla mom qadruna ja'atun la la kulli shay xam leen ne ma sabakum la jot na leen yawmal taqa bis bi dajay jama'ani ñaari mbolo ya fa bi iznillahi ma ngi baye ko ci ndigalal yalla wali ya'lam aqam yalla al mu'minina ñi gëm yalla wali ya'lam ak muqam lajina ñi nga xam ni nafiqo ño nek nafiq waqila waqif lahum yalla ta'ala kaylen qatilu qexlen kaylen qexlen ci yoonu yalla aw yadfa'u wala ngeen jign ak lor qalo ñi ngi nan ñun de way te lolu bu fekke ne da nga setlu li borom bi bëgg wax fofu modi bu fekke ne dom adama ji tey dem na dajje ab nawlem du manako ci ëlëk sa mu dajje ku melni mom koku dumako mune nak mënul dégg li yalla ne da nga fatélé no déggé won la lé motax mune li len dalon yawmal taqal jama'ani fa bi iznillahi lolé it ma ngi jëgé won ci yalla wali ya'lama ak naqam al mu'minin way gëm ni yalla wali ya'lama ak naqam mit lajina ñinga xamni nafaqo nafiq nañ waqila waqif lahum yalana ta'ala kaylen qatilu qikhlan fi sabilillah ci yoonu yalla aw yadfa'u wala ngeen jiñal ak lor ñenen qalu ñu ngi nan ñun de law na'lam bunu qamun qitalan qikh ñun wa awsa khazraj munafiqi la tabanakum kun ñu top leen yalla ne xam nañ tigi wuhum ñom yawmay zin kero lil kufri ci kefer aqrabu lañ gëna jégé minum ci ñom li iman ci gëm yalla liñ né xamuñu xex buñ xamone xex top yëneenti bi mu né kër ak lay ay yéfer ndax nafiq mom xam nga du julit waye du yéfer mu né waye kër buñ waxé lé li nak kefer ga gëna bari sax te kërok julit gëmo lañ yaquluna ñi ngay wax rek bi afaym seeni gemiñ ma lo xamné lay safi qulubim neku seeni xol lolu moy nifaq di wax lo gëmut lolu bo sétone nim bari ci dama dama tay wallahu ya la a'lamu muqam bima yaktumuna ci la dañu ñëna bëkk la jëne ni nga xamne xalo wax nañ li ikhwanim ñël seen mbokk waqa'adu ñël seen mbokk ye doon jog di dem di jihari waqa'adu te ñom nak tok nañ na ruñu dem mbokk ye am lu leen dal ñu ne ah diwen de way la wa ta'una buñu topone demu ñu de ma qutilo diw de na mu ne ah ñun demu ñu won du ñun demu no ngi fi mo demone ah dafa sop la wa ta'una de ma qutilo suñu topone duñu de yalla ne aha dem ci jihar ji rek moy taxade kul waxal ne kon fadru yen ñi demut kon na ngeen jign al mauta de ga kon anfusikum sen bop bu du len de in kuntum sadiqin su ngeen waxe deug kay kon demu len kon du ngeen deati waye lolu amut legi nak ñi nga xamne ñoo doon jihar ci yoonu yalla ak ñi nga xamne ñoo deson ci qareb badr ak ci qareb uhud ñoñu lay wax sen mbir ndax ngeen yaakaar ne seen dee googu ak deeyin wu metti wowu dañuy dee rek yàlla bàyyi loola dee wallaay mu ne nag alimaamu ahmed wax na ca masnatam ne xareb uxud la leen fa dal daal ba mu leen dalee yenent bi def ne ñépp ñi nga xam ne des nañ ci xareb uxud amu ci kenn koo xam ne tey nekk na ci kaw suuf ñoom ñépp seeni ruuxu tey yàlla jox na ko ay picc yu werta yoo xam ne ñu ngi ci biir aljann fa ñu leen denc ñuy noyi ak loola nekk ci yooyu xéewal ñu taalal leen ay sondel yoo xam ne wurus la ña ngi ko wékk ca ron képaaru arach noonu la ñuy nekkee ba bés bi ñuy la bés ba nga xam ne ci la ñuy daje ak nit ñi mu mel ni foofu ñoom ñoo ñu desoon ci xare ba ak xéwal bi leen yàlla xéwal bëggoon nañ nag seen nit ñi ci àddina xam xéwal googu yàlla ne bàyyil maa koy jottali walaa taxsabanna bul joortu àlladina ñi nga xam ne xutiloo reyef na leen fi sabilillaa ci yoonu yàlla bu leen joortu rek ne am waatan way dee lañu rek deegu simple mu jeex ballu fi nekk axyaaun way dund lañu indra bim fa seen borom yursaquna de fi wërsëgal leen farixi nañu di way bég bi ma ataawam ci la jox na leen ko laaw yàlla
in fadli ci ngeenelam wayastabshirun ñi ngay bege yit billezina ci nga xamne lam yalhaqu yega guñ bim ci ñom min khalfim sen gannaaw ñi ngay begal sen mbokk yi nga xamne ñewu guñu di len mebetal ne ñomit suñu amon lu toll ni ñun ñi jitu leenu am ndax ñom la xawfun de dragal alim di nek ci ñom wala am den ñum yahzanu ñu tit yastabshirun ñi ngay beg bi ni'matin ci qewal min la yu baye ko ci yalla fadl na ngeenel ndax wa na la yalla mom la yudu du sank muk ajral mu'minin yolab ñi gem yalla le dina ñi nga xamne kay istijabu wuyse nañ lillahi ci wata bi yalla war rasul yunit bi min ba'di ma asabahum ganaw bu jote len al qarhu gom yak natuya li le dina ñel ñi nga xamne ahsanu rafetal nañ minum ci ñom wattaqaw ñi ragal yalla ñel na len ajrun yol azim bu daaji mag le dina ñi nga xamne qala waxna lu ñele nasu nit ñene in nas naka yefere kat qad jama'u ñay bolo lakum ñel len fakhshahum ragal len len intibi ali sallatu wasalam de ñew ne ko quraish day dajé nañ bi ci daru nadwata yow lañuy fexel ngir reyla nangalen ragal yalla ne ñi nga xamne bo len waxe lolu ba wax len ne fakhshahum ragal len len fazadahum lol do len imanan gem yalla wa qalu ñi nga nan hasbuna daynanu الله يال ونعم باخنا الوكيل موي كوني سوكنديكو ولا الوكيل موي اجي سيد فانقلبوا ني والبتيكو بنعمتنا عند قيول من الله بايكو تي يالو فضل انغنيل تخنا با سوكنديكو غن سوكنديكو تي يالا يالا دويلن لم يمسسهم لالو لن مكسون لو بون وتبعوا تبن ني رضوان الله غرمال يال والله يال ذو فضل برم غنيل عظيم بوداجي ماغ انما ذلكم الشيطان انما ذلكم نك كوغل سين دلن يقال شيطان لا يخوف ديتلو اولياءه اي وليهم ولي نيا رك لا ولي يال اك ولي شيطان ولي يال يال ننا دو تيت ولي شيطان شيطان ديتل اي وليهم انا كاج ولي شيطان بود ديمي با سكرات ديس رك تيت دي دال دي نيو xam nga ku nekkut ci lu baxut waxtu wu nekk xelam du dal daf koy woor ne mom mi jubut lu ko waral sheytane koy tital motax mo ni innama dhalikum shaytan yukhawifu awliyahu kon nak yen ñi gëm yalla yen fala takhafuhum bu len len ragal wa khafuni ragalenu man yalla in kuntum dim nek ngeen mu'minina di way gëm yalla legi ma ngi waxe yenenti bi diko defal diko won nek na saxel rek dal ndax itam woti bi ngay woti jeme ci yalla yokul sen iman qana yok sen kafir lalu bu ci am qalbu naqari balak man dana len ko fay ba mu mat seuk mune wala yasunuka ngal buti lolo muk alajina li nga xamne ñal lajina ñi nga xamne yusari'una ni ngay ñeekalante fil kufri ci def ak kafir ndax inawum ñom lan yadurru llaha duñu mëna lor yalla sheen ci dara yuridu llahu bëgg na yalla allah yaj'ala du def lawum ñeneen haddan ben ciir fil akhirah yalla da leneen rutu jox ben ciir rek ci al akhirah walawum ñeneen leneen azabun mbugal azimun mo xamne aji magla burne inal ladina nak ñi nga xamne ishtaraw jende nañu al kufra kafir bil iman ci gem yalla lan yadurru llaha duñu mëna lor yalla shayan darra walahum ñal leen azabun bugal mo xamne alimun aji metti lamu burne wala yahsaban bu jortu muk la dina ñinga xamne kafaru weddi nañ buñ yaakarne weddi giñ ma weddi te am xewal nek ci adina deeguñu buñ yaakarne lolu aw yiw la annama numli nak dana nu muñal yixe lawum ñal leen mu yaakaane lolu khayran khayrun aw yiwla li an fasim ñal sen bop inma numli nakadana nu yixe lawum ñal len lutax yefer nga defalo yalla dara yalla bay fi sabakan rek ngay dund ah lutax way yalla ne li yasdadu dama bëgg ñu dolli isman bakkar xam nga leleg nit ñaan ñaan fu wu gudde te xamul lum ko indil bu fa ñuy guddé té baxo da ngay doli bakkar yémon fofa saxadun gën
ولو ñel leen azabun bugal mo xamne muhinun aji dayral la mu leen ma kana law nekut yalla li yazara di bay al mu'minina julit ni ala ma antum ci lay yeen alayhi nek ngeen ci bay leen ci ni rek jiar du am nat du am metit du am yalla du def lolu fokk rek am yu mu indi hatta yamiz bam xamme al khabis aji bon jemina tayyib jaaji bax ja tayit nak li ëlëk nak ngeen ko xamut lolu yalla ko jago de len ko waxalut waye bu ngeen xamoon ëlëk ngeen xamne julit bi yalla natu te mu muñ ab yolam lu bax la waye ngeen xamut ëlëk motax ne ma kana law nekkul yalla li yutli'ukum di yër lo len alal ghaib ci ghaib nak du ngeen ko xam walakin la way yalla yettabi day tan min rusuli ci yenenti am yenentam mané shaaw ko ko neex fa aminu gëm len billahi ci la rusuli yenentam wayin tuminu su ngeen gëmon wata taqu ngeen ragal yalla falakum ñaleen ajrun yol kon azimun budaay ji mag bayna lol mu ñew ci ñetti gak benn bi modi nay benn bi modi wote lu amut benn bi moy fen wote lu amut ak fen niro nañ xam nga ki fen man na am rek ci bopam lay fen ki wote lu amut nak day fen ci bopam yaqale kenen lolo nak buntel bu yaatu ci dama dama nit ki meuna dem bay wote ne yalla ko yoni yenen tibina non bla dina tukki fan wer nañ fi taxaw ne yalla len yoni ne na hon dana ñew kadabuna salasuna kulluhum yaz'amu annahu nabi ghayra annahu la nubuwwata ba'di dana man mos fan wer ñu mak ku ne wote fi yenen te way yenen te mom amul sama gannaaw lolou moy wote wala wote ne am nga man man ci yalla xamone waji jang ak jabar ba man ko bes bu nek mo defi kemtan ak karamat taxu ko jege yalla lolou duud yalla kon nak def ay kemtan wala alagaté wala njabar nit am lu ko jot donte jogewul ci yow taxul nga am ben cer ci yalla ki am cer ci yalla du mel non sama borom ne nay ak lolou ak yoy yep ñoy yem waye nak lu ci nit wax ba dem bay wañi degere yalla ba melni yow kom ci yow la joge ku jaxle sax bu ñewé ci yow fi lay fajo bu melni yalla dafa ñak comme li yehudi waxone yalla dafa ñak ñom ñoo am ba ñen ñi dem bay ray ay yonent ak di téré xam xam jall yalla ne yoy yep noté nako dana ko fay mata ñu ne ko ñu ne lolu ñu ko wacce won ci ñi nga xamne ño doon banu ashja ak giir yi nga xamne murtad nañu gënaaw yenente bi baña ne duñ joxe azaka yalla ne len kep ko xamne am nga alal gënewu ko azaka fekki ay beyle wala ay qarla wala ay nagla yowmal qiyam dañ lay teural nag yi ñew buñ jaaré ci sa kaw ba jeex tak rek ñu wañeku wat di ci jaar non ngay nekké ba buñuy pench té nak wuy jaar ci sa kaw wala jurgi dinañ la man may sa alal ja man may la nga don denc ana kan zuka ana maluka mune bu fekké né kél muy wuru sa xaaliss buñ la sulé mune day soppé ku jaani ñangor la xasu ci sa baat bam dess gemiñ gi mulay ciop nan la ana kan zuka ana maluka wala alquran di wax né wala tahsabanna bu jortu lazina ñinga xamne yeb xuluna ñi ngay nay bima atam ci la jox na len ko law yal min fadli ci ngeneelam bu jortu ne wolul khairan mo gën lawum ci ñom de bal lu fi nek wolul sharrun aw ay rek la lawum ñal len aw ay la ndax mom bu nak yi bere xari ak jurgi ak alal ji yipitam mu no fexé ba rombu ca añre rek ndiki yak lek sax sax mbakk far dootu ko meuna resal ñi lay ruyel ak di lay defal regime teyit mëno fexé ba tudd ci lepp benn lal kër yi bare ci genn benn neeg kon nak dafa dut jar haqu yalla ji nga diko ci sank motax mu ne lolu sharrun lahum sayutawaquna qal sifna chaqal len ma bakhilu len do nay bi ci yowmal qiyamah chaq bobu moy jaan joju te nak li woor moy lo bari le bari le dana am kula don na mudde ñu don nako ñepp de yalla don na lepp rek
ولله نيل نا يالا كون تي مجج مير السماوات دنوب اسمان والارض اكسوف والله يالا مم خبير كو دنجكم بل بما تعمل لي نين ديف داكو خام واي داي خار رك يهود يي نك نيوني اه محمد دبر كي ديم رك لا نان من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا نان كوي ليبال يالا كوي ديفال يالا يالا نيك دا فا نياك بيور كوكاي ديفال sama borom ne bayil rek laqad sami'a allah degna yalla qawla allazina waqi nga xamne qalo wax na ni inna la yalla faqirun ku ñak la wana nu ñun aghniya way omal lañ yalla degna ko te sanaktubu danan bind ma qalo li ñu wax tay duñ ca yam danan len ca tegal wa qatlahum ray ga ñu don ray anbiya ay yunit bi ghairi haqqin ci lul deug tan ko bolé bind ak lool bu ñu dé wa naqulu ñu wax len ne zuqo muslim عذاب الحريق مبغلم لكما تگال لين تي ذلك لي نك دوت توغ بما قدمت لجيتل نكو في تي الاخره ايديكم سين لخو وان الله يالا موم ليس بالظلام دوت توغ اكون للعبد تي جام ا لذين يهود ييغا خامني نك نيوم قالو واخون ناني ني نداي ان الله يالا موم عاهدا فسنا نين الينا تي ني نكو لرهني ان لا نومنا بونو گم لرسول نيل بن يوننت hatta yatina lumay mu andil ñu bi qurbanin ci jaamu yalla go xamne takulu dana lek ko anaru safar jamono ay adama bu ko yalla yonne ak qabil ak habil bo rende xaram tabaski wala am tuddu wala dal ak jaamu yalla fekke am xarla wala ki bu gatt nga ray ko dang koy bay ci eutte bi safar ay joge ci asman ñew lak ko nga xamne yalla nanguna sa jëf buñ ko lakul nga xamne nilna ñune ñun nak ñunit yalla mo nu waxone buñ gëm kenn lumay mu andi li jaamu yalla go xamne safara koy lek kom non yalla ne waw yahud ye nako wax qul tontul ne du deug ndax qad jaakum dikalon na len rusulun ayyunt du ben de ñu bari min qabli bala ma ñew bil bayyinati ci lay wex mu di alquran wa bil ladhi ak lu melni li nga xamne qultum waxon ngeen ko ci safara diko lak muy zakariya ak yahya falimalu takhun qataltum mom ngeen ray len te indi won nañ ko lay wu yaquna in kuntum sadiqin so waxe lolou fa in kadaboko ñu weddi la ne lolou amut mune bu mu le metti nak ndax weddi moy seen bir faqat kudiba wedde fon rusulun ayyunt min qablik ñu li jitu won te ñomit jaao indi won nañ bil bayyinati ci lay wex wu zubri ak téré wal kitab ak téré al munir bu daaji leer kon nak dañu jaar fañ dañ jaar rek sama borom bayina lolou mune legi li gëna noppale ci dom adam mo war ko xam dal moy lepp aji dundu lepp lo xamne aji am la te duhut yalla ak ji ak mujjam modik jeex lu nek rek da fay dal di jeex mune lalu kullu nafsin bepp bakkan dha'iqatul mawt aji muslimu de lalu mom jaz du ci am wa innama tuwaffawna naka def na matal ujurakum sen yol yawmal qiyamah dundam mom kuko def da nga de sen ab yolit yawmal qiyam ku ci defon lu bax day mat seuk kon nak ku dem alakhira safara nek fele nga diku deg yow demo fa dem du gal janna yow xamal ne yow sa mbir bax waizul qarani benni xam kat dafa nekkon sufi sofi bo xamne du bay du gor wor lay dekke lay lek bu jent soye do ndogu ma nga ci jaamu yalla bu ko xebi sonale mu dem ci seun ba mburum waw muñ sanni luñu wetti sanni ko mu tibbe ci tibbe dal di ko lek nan ndox ñewat jaamu yalla neena dina bi dal jëm fe dugg ci men mbir dugg ci fekk dal ndax li dal jaruko su ko defé comme philosophe gumbu gogou rek nga xamné mom dafa jiddu rek du gis jang ba am xam xam lu nek mu xam ko lu nek mu wax ko waye nak dafa nekkon philosophe ñene ñene mulhid la mom daf ne won mom du denc jabar du am dom ndax adina bi dal ku fi indi nit lepp lu ko dal rek ya ko ko def fi dal kenn waru fi indi nit bam febaré daawul lekitam lepp lo xamné dafa joggé ci lu dundu nabati la won ñu tu gancax la won végétal rek lay lek néna kon ndax lek yap
togn la ndax bakkanum jambour ngay lek waye bu mu febaré dafa bind ben tableau né bu dé nañ ko samp ciar mel ba mu bind ci hadha ma jana alayya abi wa ma janaytu ala ahad fi la ma sama bay togn ndax moma jurma ñew fi man ak togn ma fi ken indi mu fi ken ñoñu non lañ ko gisé mom nak momitam ba nga xamé né qarani momulay dem na ci seun ba di wut mburu mu ñëkënte ko xaj ñëkënte xaj bi dagitu mburu wi xaj bi ñëk ko ci mu ñëw taxaw xaj bi ne ko nguur mu ne xaj dañ doon ñëkënte ñëk nga ma ci yexna ndax ma ak yow xamuñu ko gën ci yalla ma ngay leer ñu dem yowmal qiyam nga dem aljanna ma dem sawray fi no fi yam kon kay su ñeukante nga ñeuk ma ci doyna nak non la jubé won non la mando won motax mu ne kon nak yowmal qiyam ku dem fofa fekk yalla soril la safara nga dem ci yenen ya faman zuhziya ku sorilef nak an nar ci safara udkhila dugalef ko aljannati aljanna koku rek faqad faza mo taxé wama alhayatu dunya dad adina illa mata'ul ghurur lumay muy qewal yo xamne da fay wor amu dara lo xamne dana fa sax kana taqwa rek ilmu taqwa lan di mana am musakh ba dajek borom waye lumay ilmu taqwa du sax fi bo rafete da nga ñaaw bo amé da nga ñak bo mané da nga télé ila akhir bur ne kon nak la tublu wuna def na natul len wallahi fi amwalikum seni alal ngeen di am diko di ci diko ñak waan fusik mak seni bakkan ngeen di ami metit ak di dele teyit du ngeen yam ci xeti nat yoy wala tasmauna da ngeen deggit min lesina ci ñinga xamne otul kitab joxe na leb tere muy alul kitab da ngeen min qablikum ci li len jitu da ngeen degg ci ñoña wamin ladina ashraku ak ñinga xamne dañuy bokale yalla da ngeen ci degg azan ay lor katiren yu bari wa intasbiru su ngeen muñon wa tataqu ngeen ragal yalla fa inna zalika muñ te ragal yalla day min azmil umuri bok na ci ki nga xamne dafa dogu ci ay mbiram lol dal lu bax la bok na ci bayina lol mu ñew ci alul kitab seni bon batay bukhari ak muslim dañu solo ne yenente bi ali salatu wassalam dafa massa wo yewtu bani israël laaj len ne dama bëgg li nekk ci seen téré bi ci tawrat ngeen net lima ci lu bari ma dégg ko ñu ñew nak na bëgg ko dëgg go wax ko ay tiaxaan ah ñu yaakar nak né yenente bi bëgg na ci loola fekk moom bëggut ci loola mu ne leen lool day wuti nak li nga xamné mo nekk man ci sama téré fofu nak yalla di leen won nak né li ngeen wax dal bokut ak li nga xamne mo am teyit wor ngeen nak ndax wor moy jang nga ba xam dara muy deug nga teggi ko ak nak intérêt bula meuna jaral nga teggi deug gi yalla gi rek wor nga yalla ne kon mo ngi melni sa alakhira mom nga jende ñeug tuti gi di adina moy wor yoyele mo ne lol nak hajazine lolu moy wajibul ulama borom xam xam yi lay waxe tey kep ko ci xamne li yalla wax ñaari yef xam nga ñu laaj la te do xamle am nga tor ya ngay xamle tek ci say intérêt la xass ci yenen wor nga ndax ñaari chart la yalla joxe won xam xam ñim ko jox ak ñim yoni ñep moy na ngeen biral diine ji deug deug biral benen ba moy na ngeen ci wax deug te na sel bu lol amul rek ki xam warna burne wayz akhadha allah fatlikul ba jappe yalla misaq alladina ko lol rek ñi nga xamni auto joxef na len alkitaba tere ne len la tubayyinunahu da ngeen ko biral de dina signel nit ñi wala taktumunahu du ngeen ko nebeude ñu ne waw legui nak fa nabazuhu ñu sanni lola wara adhuhurihim ci seen gannaawi gannaaw wa sharaw ñu jende bi ci lol tamana ñeek xali len gu tuti
fa bi sama yashtaroon bon na liñ koy jëndé kon waye la tahsabanna bul jortu muk alladina nga xamne yafrahoon dañu bekk bima ataw ci la joxef na len ko ci adina bam gënal len al-akhirah wa yuhibuna ñu bëgg it an yahmado santef len bima lam yaf'alu ci luñu defut lolou taw yu wax demagogie di fax fax ak kër kër yi ci kawte defo dara bëgg ñu gëreem la